mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bës cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taalibe bi yëpp mën see jariñ. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi di fas yéene yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal rek lay doon muy kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yu bàyyikoo ci sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Moustapha Absa ñu di ko ñaanal suñu borom may ko fan gudd te may ko ak wér ak mbooleem njabootu sëriñ Moustapha Absa gi yëpp. mu mel ne ni mu ko baaxoo defee rek ajuma ju jot ñaan yi nga xam ne dañ koo baaxoo di ko ñaanal sëriñ Moustapha Absa fii ci bayti ci barabam bu tedd bii ajuma ju jot ginnaaw julli gi dañuy daje fii jàngal ko alxuraan ak xasida ñaanal ko waaye ñaanaleel mbooleem mbokki jullit yi ca barsàq yëpp ñaanal Cheikh Ibra Faty ak mbooleem njabootam gi mu nekkal ca barsàq yëpp. loolu ginnaaw julli ajuma bu nekk dañu koy def fii ci bayti yàlla def na keroog ba sëriñ bi ñëwee fii ci bayti ba ci ajumay tey jii yaakaar naa ñeenti at yi weer rek ak i fan moo koy manqué ñeenti at te liggéey bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci barab bi suñ borom mi ngi ko ciy defal tawféex mu di ko def di ko ànd ak mbokki taalibe yi. kon loolu waxtu wu ne sëriñ bi day bëgg ñu yëkkati kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm di ko yeesal waxtu wu nekk. mu mel ne itam bu ñu defee loolu ba àggal sëriñ bi ni mu ko baaxoo defee dañuy togg ay ñam di ko indi fii ci barab bii benn moom sëriñ bi mu def ko wala mu jox kenn ci mbokki taalibe yi. tey nag mu mel ne sëriñ bi dafa jël ndigal li jox ko koo xam ne mën naa ne kenn la ci taalibe yi waaye nag kenn la ci njabootu sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Abdou Guèye di rakki sëriñ Xaadim Guèye Bayla nga xam ne ñoo bokk lépp moom la sëriñ bi jox ndigal li mu defe ko ca Touba def ci yitte ju rëy rëy def ci pësteef ni ma ko waxee sëriñ bi léegi saa boo xamee ne mi ngi togg sëriñ bi jox na ko ndigal li bu koy def du ko yemale rek ci daaru ni mu koy defee nii ñu indi ko fii ci barab bi noonu la koy defee itam foofee ci kër googee ndax kër sëñ Cerno ak kër sëñ Moustapha Absa ku ne xam ne du ñaari kër. kon nag loolu dana ajowoo ay cant bu baax ajowoo ay ngërëm loolu moo tax sëriñ bi ne mën naa yëkkati kàddu yi sant yoo xam ne dama koy jëmale ci sëriñ Cheikh Abdou waaye jaarale ko ci sëriñ Xaadim Guèye ak sëñ Modou Attañang mi mu àndal ak mbooleem mbokkam yi mu àndal nga xam ne ay doomam lañ ak ay rakkam ak ay soppe yoo xam ne waxtu wu nekk saa bu ko sëriñ bi joxee ndigal li ñoo koy ànd ak moom. sëriñ Cheikh Abdou nag ñun wax dëgg yàlla xam nañ ci moom itte xam nañ ci moom pësteef xam nañ ci moom ak sell xam nañ ci moom ak mbaax ndax yaakaar naa lu jiitu sëriñ bi di tàmbali liggéey bii sax daana ko def ci safar màggalu Tuuba daana togg ay ñam di ko indi foofa ci bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi daan gàttandoo bisub sëriñ Tuuba bi du ko sëriñ bi joxee ndigal li itam daa boole ñaari ndigal yëpp di ko def kon nag loolu ab yitte la ak taxawaay bu mag a mag kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax cant gi mu du ko seeral sëriñ Moustapha Absa mii nga xam ne moom nga ko indil ndax fii moom jàpp naa ne képp koo xam ne da ngaa jëf sa jëf andi ko fi loolu war naa dal sam xel war naa sedd sab xol ndax sëriñ Moustapha Absa ba muy nekk ci kaw suuf néewaa na loolu nit nuyu ko bàyyi ci loxoom dara te néewa la yóbbu ko daaree kamil wala nga togg aw ñam andi ko mu ne la yóbbu ko daaree kamil kon nag jàpp naa ne bu nekkee daaree kamil ku liggéey ab liggéey ba mu mel nii nga andil ko jàpp naa ne loolu moom xawma lu ñuy nattable waaye loolu moom bokku ci kon sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal sa pësteef bi nga def
ak yitte ji nga def ak liggéey bi alal ju bari ji nga ci def lépp rek suñ borom soppali ko aw yiwu tey ak ëllëg yaa ngi ñu ngi ko bokkal ñëpp te jàpp naa ne loolu am na ko doon wax léegi ci mbokk taalibe yi day lim naan ak nangam lu ne mënoon nañ ko ñaanal ma ne ko fii nag jàpp naa ne ku fi ñëw mën ngaa ñaanal sa bopp rek ndax barab bi ci boppam cosaan li barabu ñaanukaay la ndax néegu borom Daaru Muxti la woon te wax nañ ne li ëpp ci waqfu alxuraanam fii la ko daan jànge fi la wàccee itam ab liggéey ñu yóbbu ko ci néeg bi ci bayti kon nag yaakaar naa yi ci daje bari na ginnaaw bi mu fi jógee ñu def ko daaray kaamil boo xam ne bis bu set ñu jàng fi kaamil bu suba ak kaamil bu ngoon te kaamil boobee itam mooy kaamil bii fi sëriñ bi indiwaat ñu yeesal ko di ko jàng dolli ko ca la nga xam ne mooy la fi nekkoon kon nag loolu liggéey la boo xam ne képp ku ci bokk rek loolu war naa sedd sa xol war naa dal sam xel war naa yokk itam sa yaakaar bu baax a baax ndax ab julit amul lu dul ñaan amul lu dul yaakaar kon nag ñaan yooyu yàlla suñu borom nangul ñu ko ba faaw rek ci barkeb sëriñ Moustapha Absa mi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg a liggéeyal bëgg ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom kon nag yi woowu ci nekk ak tiyaaba ji rek waxtu wu nekk rek sëriñ bi day ñaan mu gën a feeñ ci yéen taalibe yi ndax xëy na ñëpp bëgg lu baax waaye xam nañ ne taalibe yi sëriñ Touba yi moom bis bu sëriñ Touba defee ci ñoom xéewal danañ gën a mën a jekku liggéeyal sëriñ Touba ndax wax nañ ne Cheikh Ibra Fall am na yoon woo xam ne daa ñëw ci sëriñ Touba am ñoom àndal sëriñ bi ne ko waxal li nga bëgg ñu defal leen ko ñu defal la ko mu ne ko xanaa di la gën a bëgg rek mu ne ko waxaatal leneen mu ne ko xanaa di la gën a bëgg rek mu ne ko waxaatal leneen mu ne ko xanaa di la gën a bëgg rek sëriñ bi ne ko waxaatal leneen mu ne ko Mbàkke su fekkee am nga lenn loo ñu ciy dollil na doon loo xam ne mooy ñu jekk sa ndigal ba bu sa ndigal ñëwee ñu jekk ko kon nag loolu jàpp naa ne taalibe bu nekk bu dara nekkee ci sa poos dana tax bu sëriñ bi santaanee ñu xam sa yéene kon nag sëriñ bi na nga leen ñaanal bu baax a baax ndax taalibe yëpp a baax taalibe yëpp am pësteef waaye ñoom seen yitte ak seen pësteef jàpp naa ne loolu jërul ñu di ko wax ci kanamu sëriñ bi waaye buñ ko waxee ak buñ ko waxutit ñëpp xam nañ ko ndax alal ju toll nii ku ko nangoo jël jox ko yàlla gëm nga yàlla wóolu nga yàlla ku gëm yàlla wóolu yàlla nag jàpp naa ne bàyyee ko sa bopp leneen sa mbir jërul nga da ci amati lenn loo ci naatable kon loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko yëkkati ci ay kàddu yu sant ak kàddu yu ngërëm ñi ngi sant ñëpp di jégalu ñëpp di xam ne sëriñ bi daal xolam sedd na lu mu ci wax ak lu mu ci waxut ak man mi nga xam ne mën la jël kàddu yi jaarale ko ci man lépp lu ci manqué ci ak cant rek ci man mii mu ko jaarale la manqué waaye moom wax dëgg yàlla la nga xam ne moom la may wax muy kàddu yu war a jëm ci yéen lu matale la kon nag lu ci manqué rek ñoo ngi koy jégalu ñëpp asalaamaaleykum. Waja